jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV ñi ngi am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen saa su ne ni ngeen ko xamee ngeen jàkkaarloog seen xarit seen doomu nday Ndiaga Star muy dugg ci gox-goxaat di leen toppal leader yi ak champion yi ak ndaanaan yi nga xamante ni dañ leen a war a wane bu àdduna gën leen a xam àdduna gën leen bàyyi xel waaye lu waral jotaay bu ni mel ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni mooy am le 4 août ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf combat boo xamante ne ni waa Rio Events ñoom ñoo ko taxawal muy dox ci diggante Karbala ak Nguer bu Zap waaye nag dama ñëw jël si ki nga xamante ni muy Maguette Coulibaly Maguette tabaar fakàlla macha allah nekk nit koo xamante ni le 4 li muy rëy lu muy riis dañ ko dara jaareel bis bi mu bokk ci marraine d'honneur yi nga xamante ni tey moom lañ jagleel bis bi lu tax waa Rio Events jox ko ngir jàmbaar gi nga xamante ni doon na ko ngir social bi nga xamante ni mi ngi koy dox ci réew mi ngir lu baax li muy def ba jéggi biir Tëngéej di dem ci yeneen gox-goxaat yi nekk koo xamante ni day yëngu sax lu jëm ci wàllu politique mais ñu bëri sax dañ naan ko Maguette est-ce que yow politicien nga li ko waral mooy yaroom baax am yitte am diine am lislaam waaye loolu lépp nag dara du leen ci raw dinañ ci waxtaan ak moom ndax bisu la 4 mi ngi waaj ak ay mbokkam bisu la 4 mbër yi ku yéex ak délégation bi ma fi gis mu koy waaj doo am place parce que xam lu waral loolu borom mbooloo borom yi mbokk ki ñu jox bopp réew mi ñëpp di ko bàyyi xel mag ñi ne ko yow la ndaw ñi ne ko yow la góor yàlla yeeg bàyyi faale ñëpp jox ko bopp buñ ko joxee bis bu toll noonu dara jaaleel ko mbër yi ku yéex doo am place tey moom laa ñëw seetsi mais ci biir seetsi bi teral nanu yëkkati ay bernde yoo xam ne gëj naa ko gis ca màggal Tuubaa ga moom laa fi fekk vraiment dama cee dóor maak sama caméraman ba fi mu ne gis nga dama beenee sax ni côté waaye loolu lépp après dañ ci def ko ndax bëgguma gaay si ma Maguette maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte ñëw fekk si la fii sa kër di nuyu tamit sa borom kër bu baax a baax nim ñu dalalee nim ñu accueillir vraiment am nañ ci mbégte kontaante bu baax a baax. delloo ziar Ndiaga Star maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane di la bége ndax de ak sa équipe bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñoo fekk sama fii sama kër pour mën a def interview bi ma ciy bége di leen bége bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ci gërëm sama yaay ji toog mère Aminata Diop ak Babacar Faye mi ngi ne taxaw ak sama borom kër bi génn léegi samay waajur waroon nañ ñëw fekkee si ko mais ñu ngi sa kër gu mag ba fa lañ nekk pour l'instant dañu am ci lu ñu jàpp moo tax teewuñu ci lii mais ma leen di béggewaat bu baax di leen kontaane Rio Events ci seen événement bi nga xam ne jëm nañ ci le 4 août ñu jël ko boole ma si ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bés bi boole ma si ñi nga xamante ne nii ñoom lañ doon sargal ndaxte sargal boobu ñu jël teg ko ci sama kaw mu nekk loo xam ne mbégte laa ci am mbégte boo xam ne amul finition ci man parce que li ñu def dafa rëy mënoon nañ tànn ñeneen mënoon nañ xool keneen mais seen xel dem ci man ñu boole ma ci du sama njàmbaar waaye seen mbaax la ndaxte it ku ne xam ne ni Tëngéej laa juddoo Tëngéej laa màggee Tëngéej laa dale Tëngéej laa defee lépp lu may def donc Tëngéej laa defee politique ba toll fii ma toll ci politique ma koy sante yàlla bu baax di ñaan yàlla mu yokk parce que ñaanuñu yàlla mu yem fii donc Rio Events maa ngi leen di santaat di leen gërëmaat li ngeen yëkkati teg ma ko ci sama loxo dinaa ko téye ak fukki loxo dinaa leen fekkise ni ñuy fekkisee buur parce que bés la boo xamante ne dama ci kontaan bu baax parce que milliers de personnes lu ne am na fi ñu nekkaa ngi fi ngeen jël sama jëmm ji xeeblu bii ngeen jël ko ne da ngeen koy tuddee bés kon nag du ma am lu sant leen yéen ñaanal yàlla rek yal na yàlla yeggale suñu sago. li nga wax yaakaar naa ni am na solo mais wàccaay bi fan la toll fi mu ne nag wërë ba dem na këng de waxi mag dem daar càlli bàkk war na mbaam sama yaay. waaw yegsi na ba pare comme ni nga ko waxee rek wërë ba dem na këng
waxi mag dem na ndey taal faw jël la am te bés boobu nee nañ bés bu nga xamante ne suñu ñaari mbër yi war a jàkkaarloo Nguer ak Kalbala ku mën yàlla na ko yàlla may ndam yàlla oyofal lépp nag parce que ñun ñoo bokk lépp c'est nous dans nous Nguer ak Kalbala ñoo bokk ndey bokk baay donc dara mënta ñaaw dara warul ñaaw kon nag nañ ko def dans le fair play ñu àndandoo dem ci bés bi mu rafet parce que fo la rek dañoo bëgg a boole Tëngéej ñu ànd di fo di bëggee di kontaan ndax moment bi ñu nekk suñu si c'est la jeunesse donc ma leen di waxaat rek ñu moytu violence ne lépp ci fair play comme ni ma ko waxee woon rek ñu def ko fo boo xamante ne ni ku nekk di nga si gis sa bopp ku nekk di nga yóbbu mbégte ku nekk di nga yóbbu jàmm mais que le meilleur gagne ñun nag dinañ préparé wu dinañ ñëw ci bés bi ànd seeg suñuy yaay suñuy papa suñuy rak suñuy frère ak nos sœurs ñi nga xamante ne ñoom vraiment bés bi ñoom la gën a neex à chaque fois fu ma rombee dañ naan kaña la kon ñoom ñoo gën a yàkkamti bés bi wallahi azim chaque fu ma rombee rek ñu ne ma kañ la bés bi ñoom ñoo ma ko gën a yàkkamti donc di ñaan yàlla rek ñu yegg si ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim yeggalee si alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm bu baax Rio Events su ma ko waxee jiital naa si Aïta Diagne jàmbaar fakk tëdd ñun ci politique dañ cee fekk dañoo ñëw Aïta Diagne dalal ñu ci ak yeneen i jigéen yoo xam ne ñu ngi ko bokk ak ci département bi ak yeneen i leader ñu ngi ko bokk ci département bi ñu téye ñu def ñu ay doom di ñu taxaw di ñu jàppale ba fi ñu toll ci politique kon ñoom war nañ leen delloo njukkal tey Maguette bu amoon benn lu mu déroulé ñoom ñooy njëkk a mer bu Maguette amoon feneen lu mu def loo xamante ne ñoom ñooy njëkk a am gàcce mais à chaque fois bu ma gisee daf may kott taf ma ci boppam wan ma ne Maguette am naa mbégte si li nga toll fii nga toll ci politique am naa ci mbégte kon nag ma koy ñaanalaat bu baax a baax nga xamante ne mooy suñu sœur Ndombur di maax moom ñu bokk benn yaay suñu ñaari yaay ay mag ak rakk lañ Ndombur Gàkku muy sama sœur boo xamante ne nii nag dafa féeteeg man lool nag Ndombur lu may sol moo koy ñëw Ndombur lu ma bëgg nekk sama confidente lu may dugg suba ba ngoon Ndombur moo koy xam lu may def suba ba ngoon Ndombur moo koy xam nekk sama xarit lool nag ñun ñaar ñu bokk ndey boot ma te yàqaluma dara Ndombur lu muy dugg ci lu baax dina Maguette kaay dugg fii par la force danga ciy bokk donc kooku mënuma ko fay yàlla moo am fay maam ñaaw siis moom aussi bi affaire bi amee daf maa woo ne ma tànn nañ la Maguette tànn bi ñu la tànn yaa ko moom li nga liggéey ci dëkk bi faw ñu tànn la maam ñaaw ñu bokkoon ay milieu ci politique bi ci lu bari muy def lu rafet rek nag di wax lu rafet rek di ko ñaanal yàlla tamit yàlla na leen yàlla jàppale ci bés bi mënuma lim ñëpp su ma limee dinaa juum te bëgguma def benn erreur ñoom ñëpp waa Rio Events Aïda aussi ñoom ñëpp ñoom aussi ñu ngi leen di encouragé di ko wax ñoom ñëpp ay jàmbaar fekk te de ñooñu jiite Rio Events yëpp ay jàmbaar ñoom la ñu waroon njëkk a sargal parce que dañoo def ci dëkk bi loo xam ne jar naa wane jar naa wax mais ñun tamit dinañ def journée boo xam ne dinañ leen sargal ñoom waa Rio Events. xam nga léegi làmb ji heure bi dafa changé gars yi dañuy bëgg mu teel a commencé teel a tas délégation beeg yooyu il faut nga lancer message pour ñoom ñu teel a ñëw su ko defee teel a ñëw stade mën a toog cons làmb ji. waaw loolu noonu am na solo trop parce que bi ma gisee ñu wax ne léegi làmb yi dañ koy teel a commencé mu teel a jeex loolu dama ko rafetlu parce que violence bi am ci làmb ji dafa bari. bu làmb jeexee da ngay gis ne ñu ngi agressé fii ñu ngi def nii lu bon fii ñu ngi gaañ kii ñu ngi lii mais loolu guddee bee ko yokk parce que bu xasee ba lëndëm sécurité amatul mënatul te ñii nga xamante ne ñooy suñuy takk der mënuñoo wax na ñëpp la ñuy sécuriser mënul nekk c'est impossible kon nag li may waxaat ñun nañ yaraat suñu bopp jeunesse bi nañ yaraat suñu bopp bu baax parce que le fait que nga dem tiim dara am li toll ni événement bu toll nii nga jóg mu pare nga ne xaaral ma jël téléphone am wala ma sàcc li yoon wala ma jam ko wala ma gaañ ko pour mu def loolu nañu defaraat jikko yi te xam ne ñaq jariñu ku ñaqul doo jariñu
boo yaakaaree sa àllu jàmbur mu génn nga ne xaaral ma këf téléphone am wala xaaral ma kii boo demee toog tête tranquille tu es emprisonné yow tëj nga sa bopp ci ne man lii ma def nit ki xool na ma si bët xam na ne def naa ko li mënoo def leneen ci àddina ba yow mii doo xam ne yow mii def nga lu ñaaw moo foo toog tu ne seras pas tranquille li may ngir ñaaxaat la jeunesse nañ gëm suñu bopp bu ñu gëmee suñu bopp dinañ yegg fi ñu jëm di lancer un appel solennel à la jeunesse nañu gën a gëmaat suñu bopp bu ñu xëyee kenn ku ci nekk métier yaa ngi fi y a pas de sous-métier dans la vie ku ci toog xool ne man war naa mën a am lu ma def ma xoolee ni fii maçon yaa ngi liggéey fii su ma demee jàppale leen ay brouette menee baru di nga si am 3000 boo wàcc waale sa kër nga jënd dara jaay tey jii lu ne am na fi si ay liggéey mais dafa am ñoo xam ne dañoo jombale seen bopp yenn yi te fii loo fi jomb rek def rek ëllëg di nga def leneen loo xam ne di nga ko rëccu doo ci am yàllanti mu ngi noonu kon nag may waxaat rek nañu gën a jàppante may waxaat la jeunesse nañu gën a gëm suñu bopp l'avenir est devant nous bu ñu liggéeyul jàppante jàppa seen avenir defa ko nag ëllëg da nga war a jur ay njaboot wala nga war a am jaboot war a nekk seen kilifa ku yaakaar ne àddina bi kër la yaa ngi nax sa bopp ñun ñëppay dem kon nag bu ñu xamee ni ñun ñëppay dem nañu defar suba ba ëllëg bu ñu demee dinañ ne ah man de sama yaay defoon na fi lii sama papa defoon na fi lii sama papa moo tax ñu am kër gi sama papa moo taxoon ñu am lii ñu nawee la ko nañu gën a bàyyiwaat xel loolu bu baax ñun boo gisee ñun ñi ay ndaw ñuy jëm di xiir di fu ne ñu dugg fa jóg ko daanu pour mën a am lu ñu dimbalee njaboot gi ba duñu tàllal loxo ndax yàlla yonent bi nee na tàllal loxo képp kuy jullit war na ko moytu nañu bàyyiwaat xel ci suñu diine bu baax muy chrétien yi muy diine l'islam ku ci nekk am nga loo daw am nga ay bienfaits yoo xam ne bu ko ñun ñii buñ ko defee rek dañuy jaar ci yoon wi te duñu juum benn yoon nañu gën a gëstuwaat gën a jàng gën a xoolaat taxawaay bi gën a defaruwaat bu ko defee li ñu bëgg ñu mën koo am njaga defe naa ne méttiwul de mais bu ñu jàppee rek dinañ léppay baax incha allah léppay baax incha allah en tout cas message bi mu lancé vraiment message bu am solo la bu nu jàppee rek dina baax ndaxte góor baax na jigéen baax na jàmbaar sa waar ba rek loo liggéey yow yaa ko moom nekk ci lu leew loo xamante ni tey soo koy jox sa njaboot sax di nga toog xam ni yow li ngay joxe nii nekk na lu baax nekk nu leew waaye bu loolu lépp wéyee ginnaaw ndax loolu moo tax ñu seet si la ñi la xam bari na trop mais man ñi la xamul tey laay waxal ci li may wax ak ñoom mooy tey su ma ñëwee laajte kan mooy Maguette lan nga may wax ci lan la yëngu kan mooy Maguette fan la juddoo fan la dëkk lan moo nekk ci ginnaawam ba tey koo gis mu la Maguette mooy suma leader. sant yàlla man Maguette Coulibaly laa tudd ñu may woowee Maguetta mooy ñu may woowee Maguetta bi moo gën a law mu nekk loo xam ne ni comme ni may wax rek yàlla dina la jël ñeen ñoo xam ñi tudd la benn tur mu law boo xam ne doo xam sax noonu des fois damay toog sama yaay wala Maguetta bi lu ko indi mu may expliquer ma koy sante yàlla bu baax a baax sant samay ñaari waajur ndaxte ñoom lu ma am ñoom la lu ma mën ñoom la lu ma def ba toll fii dañoo def ci man ba ma toll fii ma toll ma leen di santaat bu baax di leen ñaanal yàlla moo am seen fay yàlla na leen yàlla fay yàlla mi mën a jàppale njaboot ba ñu barkeel yàlla na leen yàlla fay ci njaboot gi ñoom ñëpp barkeel ndax def nañ ko ci ñun ba pare di laaj bi nga laaj nii dama ciy sawar parce que fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee fii laa jàngee ba toll fii ma toll fii laa defee sama lépp lépp Tëngéej laa ko defee donc may santat yàlla bu baax rek
ma dem benn moment ma dugg ci politique di nekk ci son excellence le président Macky Sall bi ma ci njëkk a intégré c'était en 2008 waaw 2008 ñu jox ma carte adhésion Abdou Salam moo ma ko jox honorable Abdou Salam Gueye ma bokk biir APR sama carte mu ngi fii ba léegi parce que souvenir lay nekk ma bokk ci Alliance pour la République nekk fa di fa tëb ak daanu ba ñu toll fii ñu toll ci politique ma koy sante yàlla suñu borom parce que ñu bari lañu woon ñu nekk ci yàlla def président Macky Sall tànn ma ci ak soxnaam su baax si Marème Faye Sall ñu def ma chargé de mission à la présidence ndax lan ñu def ma chargé de mission à la présidence parce que dama lay nettali loo xam ne benn anecdote première dame dafa ñëw Diamniadio temps Aminata Diop mii fa la ko fekk waaw boobu moom laa àndaloon dem foofu ma dem gis première dame ma koy wax jafe-jafey département de Rufisque parce que man département de Rufisque rek moo ma ñor. au lieu que nga wax sa problème ak say jafe-jafe yow nga waxal askan wi. ma waxal askan wi parce que moment boobu dañ doon dund lu metti muy hôpital Youssou Mbargane ma ne ko madame la première dame ñun def nañ lu ne président ba fal jotee dañ ko fal tey su may damay wax ne dafa am lu bari loo xam ne faw ngeen delloo ñu ko ngeen jàppalee ñu ko première dame xool te xam ma kii li muy wax dëgg la première dame téye ma ci loxo xëcc ma ànd ak man ci ba ci oto bu otaam di wax ak man mu nekk jigéen ju baax jigéen ju jullite jigéen ju gëm ku jigéen ju mën a jàppale nit bi ma ko waxee ma ne que hôpital Youssou Mbargane bi war nañu see gestu ñu defaraatal ñu ko bi ma ko waxee le mercredi le vendredi non le jeudi dama ko wax le mercredi bi ma ñibbisee sama kër ay 19h première dame am ko mu woo ne que nañu woo Maguette président nga toog mu ne que Maguette coono yu Rufisque yi ma wax yëpp parce que dama ko nettali problème Rufisque lu bari mu ne ma da nga fàtte sa bopp waxaloo sa bopp neewu ma benn yoon may ma loolu laa la téye mu ne président yi nii nee nañ fal nañ la chargé de mission à la présidence loolu moo indi sama fal wallahi al azim loolu moo tax ma nekk tey yoon ma nekkoon chargé de mission à la présidence ñu namee ma première dame yëkkati wat xaalis bu bari teg ci ne ma Maguette loo bëgg a defal ma loolu nag ma delloo leen ci njukkal bu baax bi ma ñëwee lekk ma ko de xaalis boobu non ay bu doon man dafa ñëw xaalis boobu dafa ñëw ñu daje kii war a ñëw nu mu tuddee tabaski war a ñëw Babacar a ngi ne duma bàyyi ma fen ma dem jël 500 000 yi dem jënd si soble ñëw teg parce que damay def lu ma am avant may nekk ci affaire yooyu sax dama nekkoon ASP doon daan sama doole mairie ville doon bokk natt bu tabaski jotee wala korite ñëw ma teggi natta boobu jënd soble séddale gox bi. social bi yàgg na ci yow. social bi yàgg na du tey ma jënd soble pomme de terre dimbali waa gox bi léegi ñuy def noonu tey 500 millions bi mu ko jotee ma dem jëndiwaat soble ñëw defar noonu séddale leen président Macky Sall moo leen ko jox sa nit politique lu mu la jox delloo ko boo nee dañ lay jox rek ngay lekk rek bu subaa nga gis ne kenn du la topp. xam nga lu gën a doy waar ci loolu ñu si bari bu doon ñoom dañuy ñëw joxe noppi ñu ne Maguette moo nu ko jox rek mais yow yaa ngi jëmbatal président garab ci biir Rufisque boo xam ni sax yëgu ko ngir bu meññee ñëpp mën cee jariñ. pour moom bu soxlaawee ñi ñooñu mën a jóg uy seka ndaxte li ñu naan politique lu ma la jox rek delloo ko ko looloo tax ñu naan politique lu ma la jox delloo ko ko politique des fois nga jóg am dara nga andi
nga xool ni kii sollicité woon na ma ordonnance kii demandé woon na ma lii demandé woon na li man lu nga jël ñoo ñëpp gérer leen ci suuf si sutura nag man du ma def lu may filmer du ma joxe diwlin du ma joxe ceeb du ma joxe suukar di ko filmer xalaatuma ko ci àddina parce que bugguma def dara ñu gestu ñu naan Maguette tibbal ka la jox meer bale Maguette tibbal ñëw ku ci nekk ñoom Babacar ñii dafa am groupe bu ñuy àndal mujj gi dama si bind si seen t-shirt yi def te yàlla tax binduma si sama tur binduma si tur keneen def te yàlla tax laa ci bind moo nekkoon slogan bi def te yàlla tax ñoom ñii ñooy jël sabla yi bu dee ceeb la bu dee diwlin ñoo koy yanu seen bopp dem xale yi di ko yóbbu di ko gox ci gox goxaan bi parce que nee naa le politique bi may def defuma politique pour naan je suis leader damay wane sama bopp lu may joxe dama koy wane amatoo si yàlla amatoo si yonent bi te loolu bari na ci dëkk bi yow booy dimbali nit sax yaa ngi xool nan nga ci mën a gañee yaa ngi xool nit ki lan la mën a indil yow mais man ku ànd ak man lekk nga sama teraanga ku àndul ak man lekk nga sama teraanga ci gox bi ba mu daj nag ku ànd ak man lekk nga ci ku àndul ak man lekk nga ci xam nga lu waral lool utuma ku may utal noonu soxlaa ma noonu tey su ma demoon yàlla def ma sama bakken bi mu rot ñi ñëw di sekk ci suñu waa kër wala di leen jaale si amul kii moo àndoon ak Maguette amul kii moo nekk te amaana kii àndul ak yow sax bu la ñaanalee peut yàlla mën na la suturaal. li nga doon def seetoo ci ku la bëgg seetoo ci ku la bañ. seetoo mu ma si bañ ku ma si bañ dama ko def te yàlla tax utuma dërëm bi gën a ndaw boo xam ne maa ngi xaar benn revenu bu muy amaat ci ñooñu muy ci contrat yi nga xam ne séddale woon nañ ko contrat yi nga xam ne séddale nañ ko jeunesse bi ñu ko séddale ñoom ñëpp gis nañ ko te jot nañ ci seen wàll lañ fañ ko waroon dugal nañ ko muy li nga xamante ne nii mooy ay emploi yoo xam ne joxoon nañ ma ko ña ko war a moom jël nañ ko muy li nga xamante ne bu dee malade la ma daan dem social présidence ma dem fa dama daan yóbbu dossier bañ naa ma yow dossier yi ndax xanaa ñëpp a feebar bu ñu demee ñoom ñëpp dinañ leen jox ñi 1 million ñi 1 million 500 ñi 300 000 ñi 800 selon ku ci nekk sa feebar fu mu toll président da doon def loolu lu bari ci social bi première dame da doon def ci social bi lu bari mu nekkoon ka ay nit yu gore nag ñu ci doon liggéey lu am solo ma leen di ñaanalaat yàlla ndaxte bu lekkee alam na ko gërëme coy man su ma demee ba toll fii c'est grâce à son excellence le président Macky Sall du ma ko gëj du ma ko jeex du ma ko gëmma di dama koy sant di ko gërëm waaw yaa gore waay ndax daf ma jàppale ba ma toll fii ma toll kon nag du ma si day du ma si jóg di si wax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale suturaal ka lépp lu mu doon ñu suturaale yàlla na ko yàlla suturaal ku yokkul yaa wàññi di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo fi toog muy nguur gu bees bi Diomaye jiite ko ak Sonko premier ministre nañu xoolaat defaroowaat xoolaat bu baax naka la ñuy yoree Sénégal parce que c'est pas facile politique du Sénégal dafa xaw a metti ndax amaana bi ma juddoo yàgg na yàggul waaye li ma jot a dund ci politique metti na jàmbaar a koy dégg donc nag ñu leen di ñaanal rek yàlla defal leen jàmm parce que jàmm ci la lépp xaj ñu ñaanal leen pour seen mandat yegg ci jàmm salaam yeggalee ko seen sago Sénégal am ci naataange ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp ay ndaw lañ ñu ngi xaar lu ne pour Sénégal am benn amélioration bi président da ko jële fii andi ko fii ñi toog nañ ko jële fii yóbbu ko feneen keneen ki yàlla di tabaat kooku jël ko yóbbu ko feneen c'est le Sénégal qui gagne. en tout cas li mu wax
nekk na lu am solo trop parce que boo déggee li mu wax lii dañ koy bëgg nga ànd ak nit ngir kóllëre nga ànd ak nit te yàlla rek tax ndax nit soo ko jàppee mu jàppale ngeen bokk pour liggéey réew mi rek dafay yomb ndax li mu wax yaakaar naa ne du ma ci jaaraat bu ko neexoon ba mu demee nekkal ci boppam te am na ñu ko def président jox leen pour ñu war a def seen gox ñu def ci seen bopp ba gox boobu ñu bari mere président Macky Sall fekk moom la mu war a def na ko loxo ba moo yeggul te moom président lim jaarale ci moom pour mu indi ko ci askan bi da ko indi ba yëkkati leneen ak leneen def ci kon ñu mel nii Sénégal dañ leen a soxla te dañ leen a war a téye ba lépp lu ñuy def ci réew mi mu nekk loo xamante ni continuité lay doon sans autant que kii wala sans autant que kële waa sans autant que mais lim témoignage bi mu def ci Macky Sall vraiment ñu ngi koy jaajëfal lan moo la ci gën a neex bi nga diiran bi nga nekk ak ñoom ànd ak ñoom di liggéey lan moo la ci gën a neex. waaw li ma ci gën a neex mooy dañ doon ànd bu rafet ñuy nekk ak suñuy camarades ay chargé de mission dañ daan génn tournée dem ay jours presque plus de 10 jours ci àll bi dafa am ñuy dem am na ñu dul dem tey ñuy dem ci àll boobu ay Kédougou ay fu ne nga xam ne président dugg na fu ne ñu nekk ceeg moom ñu naan dund ay moments yu difficile ndax cofeel bu ñu am ci moom mais dañ ko doon gérer président tamit xam ne sama ndaw ñii bëgg nañ ma lool wallaahi azim naa la koy waatal président ku am yëg-yëg ci nit la président Macky Sall ku am yëg-yëg ci nit la fu mu taxaw mu ngi ñuy ñeemantal nga xool sama njaboot gi sonn nañ ñuy dem dëkk bu tàng jër mu tàng lool ne président day wax naan yéen a ngi boobu léegi yéen a ngi ànd ak man di ma topp est-ce que gérer nañ leen ni ñu leen war est-ce que ñu ngi leen di toppatoo ma ne ko président même ñun bu ñu toppatoo leen yow nañu gis na yow yaa ngi ci jàmm rek nañu gis na yow yaa ngi ci jàmm ñun ñu mën a am jàmm ñu mën a dem tëdd ci jàmm tant que sa mission mataloo ko ñun duñ la bàyyi wallahi azim ñu nekk ak président mu am mbégte am kii ci ñun approche ci ñun loolu ay mbégte la ay kii yoo xam ne dama koy fàttali des fois di ko fàttaliku ko dama toog ba ci yàgg di jooy man président wéetal nañu wallahi azim wéetal nañu parce que dañu daan dem muy neex ñuy gisanteeg moom di kafanteeg moom di reetaan ak moom mu nekk ay yoo xam ne nii mënuñu ko fàttee parce que xale li ñu parce que si moom laa commencé politique si moom laa tàmbalee politique mosuma dem feneen si politique si moom laa xamee politique suñu demee ba tollu fii ñu toll aussi jàpp na si bu baax a baax ak leader yi si département de Rufisque bi ba ñu toll fii ñu toll rek ñoom ñu jàpp nañ si vraiment ñu ngi santaat rek mais li may wax rek président moom di ko ñaanal yàlla rek kañ koy ñaanal yàlla na yàlla sàmm ko rek. yaa ngi nootali histoire vraiment bu daw yaram ndax soo déggee li mu wax rek ci li ma waxoon ci laay ñëwaat ngor dafa am solo bëgg nit ki te yàlla rek tax dafa am solo te loolu moo ko dal ci digganteem ak président Macky Sall ak sunu tata Marème Faye Sall loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lu am solo la lan moo la ci metti woon diiran boobu parce que yéen a ko doon séq ak ay góor des fois nag du ñàkk nag donte yéen a bokk bëgg-bëgg mal entendre di am wala gars yi des fois teg leen pression boo xamante ni da ngaa noonu li tax bu ma yëgoon du ma ci dugg affaire yooyu. xam nga man li may wax rek dama ñemee social bu mu ëpp dafa am lu ma ci mës a dal lu ma naqari si première dame ndeysaan xol bi dafa yaatu mu toog nit ñi taxaw ku nekk naan jox première dame kayit yi papier yi ñuy jël noonu ma dem di jël sama man tamit dama taxit man kenn jëlloo ma dem di jëli papier ma dem di jël di def sama ëmb sama yëre yi di jël di ëmb di papier dimbali demande may jël di dem ñuy def may def fii dem taxaw di xool première dame ma koy xool ñuy jekki saa yi ñu ne ma am ko ñëw si man ne ma première dame jëlul papier de jëluñu doy na ma ne leen dimbali leen ñu rek man jël naa ko ba pare nu may def ak ñii première dame daa toog di ma rii magi da am fit njël ba si ma ne leen
yéen papier yi arrêté nañ de jëlatuma benn papier li xam naa li ne fii moom après moom dina ko gérer mu ne ma Maguette waxuma la ka de waxuma la ka mu ne ko jàpp si rek loo leen jàppale ñu jël am koo xam ne ni may toog noonu di gérer papier mu wadda mu ne ma yow sama papier bi ma la joxoon joxewoo ko man dama ko soxla ay ordinateur dama ko soxla man mooy sama lépp mu ngi si biir léegi delloo ma papier yi ma seet ba sonn gisuma ko ma seet te man man yërmande rek a taxaw ma dugg si ma wax ba sonn mu ne ma non non delloo ma papier bi toppa ma nan ma perturbé ba ma ne ko sonn si ma ne ko sëñ bi man li nga bëgg nii jaral na ma xeex ak yow jaral na ma parce que yow yaa ngi may bëgg a sonal man gisuma papier bi man baax rek moo ma saxoon dugal yooyu nag affaire bi dafa ma naxaar rek merloo ma xuloo foofu pétaaru foofu loolu moo fi si daloon noo xam ne naxaar na ma torop te lu baax rek moo ma si jublu woon waaw affaire bi demee noonu yaa ma gën a xam mais sant yàlla en tout cas am na solo parce que xam naa ci kan dinañ joxaale aussi suñu yaay ji nu mu tuddati suñu tata xaaral ñoom dinañ ñëw ci moom parce que tamit mënut a ñàkk mu def témoignage ci yow parce que tamit lu réew mi xam bokk na ci ñi la gën a xam ndax li may faral di wax boo dee xale di dem say yaay nekk sa wet yaakaar naa ni doo ragal dara kon sa yaay yi nga xamante ni ak ñi ngi sa ginnaaw foo jug ñu ànd ak yow ñooñu boo leen gisee. waaw ñooñu moom su ma leen gisee sama yaram day daw parce que moom miy toog muy may Aminata Diop ak mère Sukay ak mère Sukay mu ngi ñëwagul ñoom Khady Ndiaye Khady Seck suñu consort gi ak waa gox bi ñoom Awa ñoom ñëpp su may dem damay ruus samay am kersa parce que damay ruus ba sax naan leen kaay leen dañuy dem kaay leen dañuy kii nii luñ ma yëg ne man dama koy def bu dee tuur sax dinañ déplacé wu ñëw fekki sama ñëw taxaw ma nag neexal foofu kaf ak ñun ree animé ñu ne ma wallaahi Maguette boo doon mbaxal sax boo doon rey benn ginaar sax dañuy teew kon ñooñu man awma seen fay ndax tuuti naa lool ba di leen déplacer ñoom ñii ay kilifa lañ nag nekk ci département bi ay kilifa di taxawal ay kilifa man nag man mu xeebu mii lu ma xewlu suba ba ngoon dañuy déplacé wu ñëw fekki sama di ma jàppale nag ñooruñu ma de ñooruñu ma benn yoon ñoom chaque jour ñuy xool li may jëmale kanam lu ma waaye di def nag nanga ko xam bu baax ndax fuñ ko gisee dinañ la ma taxawal lii ak lii ak lii mag dina gis lu xale dul gis lii ak lii ak lii taxawel nii te boobu ba ma ànd ak ñoom ci loolu ba léegi dara masul ñaaw ñi àndu ñoo man ak intérêt tooguñu ba mu neex ñu ànd ak man dañoo ànd ak man ba muy naqari déggoo ma de ba muy naqari lañ ànd ak man muy neex ndànk muy neex ndànk muy neex ne xam nga dañ doon toog di ma wax naa man Maguette bés boo nekkee député si oto kanam 4x4 bi moom mooy ma ko kenn moom mii moom loolu la wax du ma ko may jigéen sama kanamu oto moom may ma ko kenn sama musóor na rëy na kii ma ne ko doo ko bokkaat kenn wallahi azim ñu nekk ñoo xam ne mën nañ yëkkati nit mën a sargal nit mën a defal nit lu baax moo tax dama leen di ñaanal yàlla si seen kii yi ñuy def théâtre belle famille bi ñu ngi ciy liggéey lu am solo nag bu ñu duggee belle famille yëg nañ ne am na ngan ba ñu ñëwee belle famille yëg nañ ne am na lu xew te ñii ku leen fi bàyyi nga loo xamul de neen ñaanal yàlla nag yal na yàlla jàppale leen li ñuy def yàlla barkeel ko ñu ndax lu ñu am jox nañ ko seen i njaboot dong nga tax ñuy daw ndax seen âge bi waroon nañ dem te dina mais déedéet chaque jour njaboot la ñuy daw yal na yàlla fay leen njaboot jàppale leen bu baax a baax man nag dama mën lu dul di leen santaat di leen gërëm di leen jéggalu rek nag di leen jéggalu ndax lii jéggal rek moo ci man maa ngi leen di jéggalu waat bu baax waaw. en tout cas li nga wax tamit am na solo vraiment boo déggee li mu wax boo déggee sax mi ngi wax mais mi ngi denc ndax xolam moo fees xolam moo sedd ndax boo déggee li mu wax sànq ci président Macky Sall ak li mu wax ci sunu yaay mu nekk xale fu mu wootee ñu jug
ñëw topp ci ginnaawam te ñoom ñi nekk ñoo xamante ni réew mi ñëpp leen xam di yëngu ci théâtre rek yeneen yu ni mel nekk exemple ci réew mi nekk na loo xamante ni tamit dafa am solo mais tey Macky Sall yàlla def na ni def na fi li mu war a def vraiment liggéey na réew mi macha allah ba ñu bëri di ko jaajëfal léegi yow mi nga xamante ni yaa ngi àndoon ak moom di liggéey gouvernement bu bees ñëw na taxaw ñu bëri li ñuy laajte mooy yow sa position ci réew mi wala sa taxawaay ci réew mi parce que nee nañ xale nga am avenir politique te tamit njariñu réew mi da nga cee bokk loolu bu la ko nit ñi laajee lan nga leen di tontu rek ci lu gàtt balaa ñuy tàggatoo man ak yow ñu ñëw ci suma yaay. waaw yaa ngi may laaj boo xam ne. nit ñi ñoo ko soxla. man garaawul anyway mais nit ñi ñoo ko soxla. man li may wax rek man Maguette Sénégal moo ma ñor Sénégal laay tiitaroo Sénégal mu jëm ca kanam man loolu moo ma gënal lu ma am ndax man fu dee Sénégal mu ngi ci jàmm rek man su ma tëddee damay nelaw wallahi azim parce que xam nga lu waral lool ñun ay ndaw lañ l'avenir est devant nous comme li ma la ko waxoon te man sama yëg-yëg li ma war a jàppale doomi aadama yi lu ma war a jàppale population sénégalaise mu ngi sunu kanam te day ñëw de te bu ñëwee di ngeen gis ne Maguette taxaw na ak doole danaa def ba ñëpp xam ne def naa gis nga alal du def yor ay milliards du def non gis nga nit dangay xool fa mu metti fa mu lajjee ñu xool kooku nan lañ ko fay redresser mu mën a taxaw ba mën a am loolu muy ay milliards ñuy xool kooku nan lañ ko mën a jubbantee ba mu mën a am si lu mu jàpp mu mën a demal boppam am autonomie mais yow tey jii bu ma yoree ay milliards Saliou ooma Maguette jox ma jox la 1 million nga dem lekk noos amoo dara loo def lu lay indi lool bu paree nga ñëwaat ci Maguette ne ko laaj ma Maguette jeexal yow doo am moom du am mais dañuy xool ku ci nekk loolu mooy naka la ñuy redresser nan la ñuy defaroo te loolu lépp defe naa ne yoon bi tracé nañ ko ba pare moo tali moo ci des te fi may waxee suba la ni comprendre lan la man Sénégal moo ma ñor Sénégal a ma ñor te liy développé Sénégal man ci laay dox maa ngi ci jeunesse bi maa ngi ci famille parce que ñaari tànk laa taxawee maa ngi ci jeunesse bi maa ngi ci famille lu ñu bëgg du ma ci des ginnaaw jeunesse bi lu ñu bëgg du ma ci des ginnaaw di leen kaasal guddi ak bëccëg ci foofu bëggoon naa fa lancer un message par rapport ak li nga xam ne mooy jakartamaan yi jakarta seen façon boobu noonu bëggoon naa ñu déglunte si bu baax a baax dafa am loo xam ne dafa am muy benn phénomène muy jakarta cak noonu ñuy def noonu mais loolu man gisuma ci lu ñaaw mais dañuy xool naka lañ koy defaraate ni organiser mbir mi ba xool ku ci nekk yow mi yaa moom jakarta bi tu es identifié sur cette plaque ñu ne yow yaa moom jakarta bi am permis am autorisation ci lépp nga war li nga war li oto bi li nga xamante ne ki yor oto moom la jakarta bi war a am. est-ce que xam nga ni président Diomaye li ngay wax nii lu ko ñor la. tey jakarta maan yi da nga ciy gis insécurité mu am ci mais ñoom du seen coobare ndax ñu bëri bonuñu da see am ñu ci rax ñuy yàq mbir mi tey nag ñu leen di boole di leen ramasse di yóbbu seen i bagage di yóbbu seen i jakarta di yóbbu seen i affaire mu nekk cri de cœur de la jeunesse parce que man damay déglu jeunesse bi. am na ñu ci nekk di liggéey di yóbbu seen i waajur. am na ñu ci nekk di si yóbbul seen i waajur seen i teraanga àddina ñoo xam ne dépense dañ ciy wër pour dimbali seen i njaboot. am na ay kilifa yu ci nekk di dawar cak-cak
mais comment réorganiser cette kii là buñ ci taxawee xoolaat mais man lan laa contre mooy que ñu leen di jël seen i jakarta di yóbbu fourrière di sànni di def noonu te koo xamante ne xeex nga ba am 400 000 dem jëndi jakarta war a def li nañu xool ñi nga xam ne ñooy yàq mbir mi ñu simpi leen teg leen fële ndax loo gis liggéey boo gis dina am kuy yàq te li ngay wax nii dina am kuy defar suñ ko woote woon ñi ñëwoon pour yàq ñooy njëkk a bàyyi nañu réorganiser waat mbir mi parce que man je suis là pour la jeunesse seen cri de cœur buñ ko waxee man ma koy dégg damay dugg ci marché yi damay dugg fépp man moom awma sans intérêt fépp laay dugg bu ñu amee lu ñuy wax mu naqari leen am naa droit wax ci nañu xoolaat organisation bi nañ ko xoolaat saytuwaat ka ndax am na boroomi kàngam boroomi xam-xam yu fi nekk ñoo xam ne buñ ci xalaatee defe naa ne ku ñu nekk dina si gis ko doo rey jakartaman bi doo rey tamit population bi ndax da ngay gis violence bu bari am ci nag ñu dem di benn bërëb ñu ne jakartaman bi dañ koo jam wala jël nañ jakartaba bi def nañ ni insécurité bi ci nekk dafa bari mais nag nañ xoolaat méthode bi ñuy réorganiser ko waxtaane ko bu jaree ay séminaire am ci ñu ci war a xarañ ci ñu xalaat ci parce que xale yi mën nañ cee am dara am na ñu ñuy lor mais nañ organiser bu ñu ko defee rek defe naa ne Sénégal dina jëm kanam pour ñu bàyyi leen xel rek moo taxoon ma si doon sànni boobu parenthèse parce que war nañ leen mën a bàyyi xel daal ñu jàppalante ci marchand ambulant yi aussi ci marché bi da ngay gis dañu koy wax bu ñu demee taxaw dégg leen ñuy jooy mënuñu jaay mënuñu def nii il faut que ñu xoolaat méthode boobu aussi parce que jaaykat bu xëyee suba dem jëndi am benn 5000 am dem jënd ci oignon dem jënd ci poivron ñëw teg ne day jaay ñu ne la jógal doo fi jaay ba jëndkat yi dem ñibbi seeni kër ba mënuñoo jënd y'a problème nañu xoolaat méthode bi xoolaat défi réorganiser waat mbiri ndax loo gis waxtaan péncoo defar mu baax mooy tax Sénégal dem ci kanam lii laa wax. jërëjëf en tout cas li mu wax nii képp koo xamante ni rek bëgg nga lu baax dina la neex trop lii message la boo xamante ni ñu ngi ciy bàyyiloo xel bu baax a baax gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog parce que ñoom ñooy sunu kilifa ñoom ñoo ñu jiite Bassirou Diomaye message bi am na solo Ousmane Sonko message bi am na solo ak képp koo xamante ni yaa ngi ci gouvernement bi ak ñi nga xamante ni tamit boroom xel yi sell lañ kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo boo xamante du mënta ñàkk parce que lu nuyoo lu nekk daal di tàggatoo tamit vraiment am nañ mbégte tamit ci recevoir bi ngi ñu defal dalal ñu ñoo partager ak ñun ñu def ak yow waxtaan loolu tamit vraiment mbégte la ci ñun. waaw ma lay remercier waat Ndiaga di leen kontaane bu baax yéen ñii ak sa groupe sa équipe bi di leen am mbégte parce que seen taxawaay dafa rafet yéen a ngi ci làmb yi yéen a ngi ci lu ne di promouvoir les leaders di promouvoir ñi nga xam ne jaaykatu gerte yi lañ toog yéen a ngi promouvoir ku ne yéen gàcce ngaalaama lañ leen wax man sama dernier mot ci yéen laa koy def dama leen di santaat gërëmaat leen di leen ñaanal te li ngeen xamante ne mooy seen télé bi Jamarlaw TV yàlla na ko yàlla def ay télé yu mag a mag ba ñeneen ak ñeneen nekk ci bokk ci di ànd ak yéen di leen bëggee maa leen di kontaane bu baax di leen sant di leen gërëm di gërëm Sénégal diaspora bi ak ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm man seen doom seen ndaw seen xarit seen jigéen Maguette Coulibaly ñu koy wax Maguetta maa ngi leen di santaat bu baax di leen bëggee di leen wax nag la carte bu ko kenn ratee incha allah na ñëpp ñëw Rio Events moo xewle ñu waajal bés boobu bëggee ci fair play jàmm am Sénégal jàmm am ci réew mi fépp tout lépp mojji macha allah sama fans yi bëgg naa leen maa leen bëgg fuuf man dama leen bëgg sama biir xol ndax man aw ma noonu sax aw ma noonu man aw ma noonu parce que noonu moom aw ma ko ndax xam naa ne kuy xalaat ne dangaa am noonu rek yow sa noonu bopp ngay doon donc man aw ma noonu maa ngi bëgg ñëpp di kontaane ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen remercier di leen ñaanal yàlla Babs maa ngi lay bëggee bu baax a baax sama bras droit la
mère Aminta Diop samay yaay samay ñëpp maa ngi leen di béggee di leen ni ñaanal sëñ beeg ñëpp yal na leen yàlla suturaal jàppale leen ñu ànd si di mu ngi noonu non mënta ñàkk yaay booy en tout cas mi ngi noonu jërëjëf ki ñu jël si woon tey moo waral lu nu mel kon mbokk yi nii la demee ak Jàmmaarloo TV seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ñëw jël si Maguette Coulibaly kenn du leen ko présenté ci baax yaatu social yàgg a taxaw réew mi di jàmbaaru fàq dënd di jigéen gu mën góor nee naa la foo gis góor mu taxaw di xeexal koñam soo gis ko ci wetam kon kooku yaakaar na dañ koy ñaanal gudd fan suñ borom wéral ay cëram di ko wax na gën a jàpp bu mu bàyyi bu mu découragé parce que tey li nit ñi bëgg li Rufisque bëgg li Tëngéej bëgg drapeau boobu moom moo ko war a porter yëkkati ko ci kaw yëkkati na ko sa kaw mais ñëpp dañoo am yaakaar ci moom nekk ci ginnaawam pour mu défendre li nga xamante ni mooy intérêt jeunesse bi mooy intérêt réew mi wax na ko léegi mi ngi ci yaay faali mi ngi ci baay faali te loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la kon gars yi ki ma seet si moo toll noonu moo tax tey émission bi seex maa ngi jégalu nag damaa xaabaabal tey ndax tey li nu wax rek dañ koy xeeb parce que dama ñëw di waxtaan ak moom suma xol seet na muy wax ma sentir ne mi ngi jooyi xol kon li ne ci moom te mu bëgg ko loolu la wax waaye président Macky Sall foo mën a nekk ci réew mi ñu ngi lay nuyu di la ziar ndax Sall ngaari lam tooro bi nga ñëwee vraiment wàññiwoo da ngaa yokk yow ak sa soxna soosu Marème Faye Sall ñu ngi leen di jaajëfal Bassirou Diomaye ñu ngi lay jaajëfal tamit bu baax gis nañ sa taxawaay ci réew mi ak Ousmane Sonko waaye kii na ngeen ko jàppale ñu